c'est vrai que wax ji am na solo. man maa ngi fàttaliku il y a quelques mois dama ne woon jëloon naa sax exemple États-Unis maa ngi koy fàttaliku fii man leen dëkk bu amee crise bu mel noonu nit ñi dañ ko war a yëkk état bi dafa war a jël responsabilité wax ak nit ñi communiquer et pour man loolu je rejoins Malal ci loolu nit ñi xam fu affaire bi toll c'est important parce que dëkk bu nekk ci crise il faut que borom kër yi sax ak ñëpp ñu xam ko pour anticiper ci lépp parce que dañu nekk ci dëkk yoo xam ne da ngay def ay famille nombreuse yu bëri li la war day bëri donc ngay mën a rationaliser y a beaucoup de fêtes beaucoup de contraintes yoo xam ne borom kër yi dañ koy dal borom kër yi nag góor ak jigéen képp koo xam ne soutien de famille nga rek war nga mën a anticiper que ni jamono yi di ñëw day metti donc man je pense que il faut que côté boobu man je suis d'accord pour que ñu wax nit ñi li nga xam ne moom moo nekk loolu c'est important beneen bi mooy boo nekkee ci crise économique bu toll nii tu en fais une priorité te priorité bi ni nga koy defee mooy que c'est si say acte la ñuy xool ndax crise bi li ñu naan action speaks louder than words jëf ji moo ëpp doole wax ji mooy si say actes yi ngay poser ñu gis que ni tu es dans un pays qui a une crise peut-être sans précédent économique bu taxaw nga jël lépp teg ko fële parce que bu économie bi doxul léppay daanu mais lan mooy priorité Sénégal tey jii nii Sénégal fu mu nekk nii politique fu mu nekk nii boo doon mesurer soo doon mesurer tey jii nii impact bi nga xam ne coowu politique am na ko ci 2 semaines yi mais dafay reléguer de loin crise économique bi mais c'est extrêmement grave c'est-à-dire que dañu nekk ci crise économique c'est la priorité acte yi nga xam ne état da ko war a poser dafa war a leer parce que reddition des comptes faa mu am ñi jël suñu alal faa ñu jël ko mais man gëm naa ne ñi jël suñu alal li ci gën a bëri parce que amoon na fi fay bi ñuy fay c'est beaucoup plus fayu kaso que fayu alal la nga ciy récupérer boo yaakaaree ni moom mooy redresser sa réew da ngay nax sa bopp il faut qu'on se dise ay vérité di nga tëdd 2 ans di nga tëdd 3 mois mais boo fa li nga fay récupérer boo demee doo fekk dara. ay caution la rek. am na ñun ñu ne am na kii financier bi récupérer na 2 milliards et quelques. xam nga 2 milliards et quelques. waaw c'est une goutte d'eau dans la mer. il faut pas qu'on rêve. oui nit ñi jëloon suñu alal lu ñu mën a jël dañ ko jël mais man gëmuma ni somme boobu dina conséquente ba mën a régler benn problème. gëm naa ni gestion bu sobre dafa war a am durement ñu jéem a rationaliser dépense état bi gëm naa ni loolu dafa war a am mais gëm naa ni tamit loolu c'est une goutte d'eau dans la mer da ngay xool un peu Sénégal ban dëkk la yan acte la ñu posé Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa mës a link ak France du suñu principal bailleur nu mu tudd du France parce que on parle de crise non dama ne. le premier bailleur. collaborateur waaye mais mooy bailleur rek benn la rek. mais père rek. waaw mais non nan waxante dëgg la relation. voilà non loolu la moo fi nekk ba léegi. tey jii nii xam nga tey dafa am benn taxawaay boo xam ne soo ko taxawee France day téye loxoom tuuti. su France téye loxoom quel que soit le discours ba nga am da nga koy yëkk c'est-à-dire que ñun ban angle la ñu utiliser suñu rapport ak suñu principaux bailleurs yi parce que moi je suis persuadé que France influence bi mu am ci Banque mondiale am ko ci FMI kenn mënu ko dindi la relation du Sénégal ak France ak les États-Unis ak yooyu dëkk dafay impacter si lan la ñu FMI di jox ak Banque mondiale di jox ñooñu fa ëpp influence foofu tey jii nii damay def benn digression ak benn comparaison dafa mel ni tu prends un artiste local tu prends Youssou Ndour wala Baaba Maal qu'est-ce qui caractérise un peu ñoom seen ay carrière pourquoi bu ñu leen di wax ne leen ay artistes planétaires pourquoi Baaba Maal on le retrouve ci ay Black Panther financièrement mais ñooñu bu ñu amoon ay carrière fii nii rek mais du ñu def li
On ne peut pas avoir un État wala un régime de la sous-région. Il faut que suñu bët gën a rëy. tey jii nii quels sont les actes yi nga xam ne régime bi posé na ko pour aller chercher de l'argent wala nouer des partnerships yu am doole. On a un État où il y a un président et un super premier ministre. loolu moo fi nekk et ñëpp mun nañ d'accord que ni influence su premier ministre bi ci régime bi dafa am doole mais quels sont yaa ngi wax avion bu ñu jël yóbbu ko Mauritanie mais est-ce que avion boobu warul aussi di dem ci yeneen dëkk yi est-ce que nos priorités warul passer ay nekk fii di sàmm bon voisinage te dem wuti loo xam ne moom mooy régler suñu problème est-ce que suñu discours contrarié wuñu ba mënuñu ubbeeku vers le truc parce que amuñu doole on est un pays pauvre pétrole beeg gaz beeg yooyu yëpp mais balaa muy def impact mais xam nga ñaata at lay durer qu'est-ce qu'on a leketu neen naxuli bëy il faut que nga xam yow yaay kan tu ne peux pas avoir benn ay ambition sur démesurée avec un discours super prétentieux te sa réew affaire bi dëgërul économiquement da nga koy subir parce que ces principaux bailleurs yi li ñuy njëkk a def mooy stratégiquement dañu téye seen ay partnership ñaata entreprise étrangère ñoo fi nekk di daw attention parce que dafa am ceeb bi boo ko kaanee da nga koy lekk parce que am na loo xam ne soo ko bëggee da nga koy ñeme. non wolof dafa ne ku bëgg akara da ngay ñeme kaane parce que am na loo xam ne boo ko bëggee yow nga téye ko sa bopp te yow amuloo doole bi. ñi la daan am doole nga war a am benn posture jàkkaarloo ak ñoom oui c'est un discours cruel mais est-ce que ton peuple est assez patient pour xaar loolu. tous les pays yu développé yu mag yi nga xam ne mais ay dictatures ñoo fa nekkoon les gens ont souffert des générations ont souffert pour que ñeneen ñi am loolu nous non on est un pays démocratique bu ñu la falee moo tax quand les gens parlent de vision 2050 ma ne man nan laay mën a falee nit 5 ans nga may wax 50 ans ça veut dire que yow tes priorités ñu ngi dem ci 50 ans mais da nga may fontoo bi ñu may fal da nga ma ne 5 ans nga may fal. non c'est dans 25 ans. waaw non 25 ans waaw. non 25 ans. non logique pour logique. man da nga ma ñëw nga ne dama bëgg a jël sa réew mi pendant 5 ans nga dem campagne Samba dem campagne Demba campagne ma tànn la yow nga jël réew mi di ma wax 2050 déedéet dama bëgg ci 5 ans yi nga am yi nga ma wax nii lan nga ci parce que c'est une façon aussi de un peu retarder l'échéance. Pour de préparer les voilà parce que donc même boo seetee même non boo seetee même ci termes yi et loolu dafay nekk ci politique yëpp vision 2050 ñee dañu waxoon 2035 fekk na leen fi ku ndomi rey samaan doo leen ñoo daw président Macky Sall lu ñu doon wax vision 2035 c'était pour dox ci maay gars yi et man gëm naa ni bu ñu la falee pour 5 ans nga yokk ci 1 an da nga jéem a dox sa maay dama bëgg a xam loo ma mën a defal ci 5 ans yi bu 5 ans yi passé ma teg la ci balance bi seet la nga ma waxoon la nga ca def ak la nga ca deful bu la nga ca deful ëppee doole la nga ca def mën na la yow doo waaja 5 ans laa la fal donc aujourd'hui yan acte la état bi est-ce que on a un état international diplomatiquement est-ce que on ñu ngi poser ay jéego de réew boo xam ne dafa soxla indi ay ressources mais après si nit yi nga koy jëlee mais état bu amee bu état bu daanu ni presse bu daanu du leen jaaxal état bi nee na moom daanu na donc bu benn patron de presse jooy parce que état bi si boppam moom daanu na bàyyi leen presse bi ngeen di joxoñ kel ngeen jël baaraam yooyu ngeen topp ko état bi. non non dëgg la on est man fu ma nekk nii dootuma jooy. c'est bien comme borom kër gaa ngi borom kër gaa ngi wàññi loxo. mais li gën a garaaw déedéet bàyyi ma eggali non attends ma eggali non xam nga lu gën a garaaw déedéet xam nga lu gën a garaaw mooy xam nga lu gën a garaaw mooy yow nga am problème man sa njaboot ma am problème nga tourné naan ma yow sa problème bi lii moo la ko yóbbee lan moo la indi sa problème parce que boo amee sa problème bu réglé rek sa mboos réglé donc loolu moo am njëriñ donc parce que xam nga coowu presse dafa rëy mais en réalité ñëpp xam ne ni presse du affaire u xaalis mais le grand problème maintenant ce n'est plus la presse parce que c'est le Sénégal l'ensemble de ce pays-là dans tous les secteurs d'activité il y a des problèmes te man dëkk bu tolloo foofu mais c'est la situation elle est tellement alarmante que damay bëgg régime bi di poser ay actes yoo xam ne ma ne ñii ñu ngi mesurer l'ampleur du dégât on n'est plus à l'ère de discours là wooyu dugg na fi génn fi c'est urgent
léegi fan la ñuy dem ci at mi di ñëw mais quels sont les actes que régime bi posé wala état posé buy dalal sama xel ma ne ñii dañuy wuti ay 1000 milliards waxuma ay récupérer ci kii nii dugg na fi génn fi on a besoin de beaucoup de milliards te avec am benn posture bi affaire yi aussi sevrage bi dafa brutal trop affaire bi da ngay naxante parce que fonds social bi di gisoo lu tuuti rek mu tëb mais day gën a grand koo fi laal mu tëb donc pour man ay rationalisation ou dépenser ak affaire yi ay miette la actes yi ngeen war a poser c'est des actes de niveau wax maa delluwaat ci sama refrain bi moom mooy li ñuy wax nii rek the grass always greener from the other side boo nekkee ci biir terrain bi ngay xam ne affaire bi melu noonu solution gars yi ñoom la ñu fal nous voulons que bu fekkee ni dafa jar ñu dem wuti sans pour autant def yenn compromission yi ñu dem def ko bañ a am fierté boo xam ne. exactement bañ a rëy. tey jii nii moom dama bëgg non c'est important. c'est ça da nga ma rejoindre ci lu bëri damay am impression que daf ma lire parce que. voilà avant-hier. laa jël décision. man damay rédiger une lettre ouverte. au président de la République. Bassirou Diomaye Diakhar Faye. ci lettre bi dama ci doon wax que je n'ai pas ginnaaw bi ñu defee yooyu yëpp wax maanaam seen. conseil bi dama doon daaneel foofu rek. damay après nag kii bu ma doon daaneel mooy par exemple boo jëndee situation mondiale bi am. on a le président Macron et la France ñuy traverser benn crise boo xam ne taluñu ñu sax ñoom seen légitimité sax problème la dootuñu seen priorité. tu as te loolu il faut gars yi teel ko intégrer. tu as un nouveau régime aux États-Unis tu as Donald Trump ñaata Fatou Matar mi xam na li ma koy wax PUDC ak ñoom ñëpp ñaata projet d'envergure yi ay 250 milliards ay affaires ñoo fi nekk yoo xam ne américains yi ñoom ñoo ko kii le gars il vient. waaw mais attends mais non laisse-moi terminer bàyyi ma terminer foofu rek non dama lay rassurer pour te dire non pour que non attends xaaral dama ne même su fekkee ni ce sont des trucs qui ont été déjà signés l'impact de la posture des États-Unis actuellement va impacter l'Europe et l'Afrique yoruñu dara ñun il faut non attends rek mais tous ces accords là qu'on a mais léegi nag un état pour moi un état ça se gère à un niveau. Je ne vois pas ce côté niveau. Je pense qu'on perd trop de temps sur des trucs yoo xam ne ay affaires yoo xam ne du urgence te du ñu régler dara. économique bu ñu bëggee mu dox il faut ñu commencer indi moolin bi ci biir réew mi dox tuuti mais taxaw croiser les bras naan way ñun lii te yoroo dara. te dañuy wax soxla ñu FMI. it's not sustainable li ko anglais bi di wax réew yi nit ñi duñ ko mën a attan à un certain niveau dañuy lâcher. ils vont perdre patience. Donc pour man il faut couper la poire en deux et essayer d'être un état international et mondial arrêter de naan dugg na fii ñu def affaire bi local puis ñu ci génne ni les priorités d'un pays en crise économique dafa war a leer loolu moo war a nekk sur acte ñuy poser yëpp mais lépp loo fi gis da ngay gis ay nomination da ngay gis ay affaires mais moi j'ai envie de voir des choses yoo xam ne envergure bi da ngay xool xam ne lii dafa am niveau état day am niveau. te le niveau d'un pays pauvre nag ce sont les relations internationales. diplomatie nag dafa large. géostratégique c'est-à-dire que il faut être kenn ku yor caabi di mën a dem di deal si à un certain niveau. ubbi ji ci kaw ñu am ñun ñu nekk ci réew mi ñu am le sentiment que ñu ngi dem ci yeneen level mais on est fatigué de ay maa la newoon ma ne ma te nettee tooma léegi gis naa ne ku ma ne yaay boo ma newul du ma nette. te moom man lay laaj kii bi de. boo ma nettee dinaa ko ne donc franchement. dëggantaan la non ñun dañu bëgg a prouver. moi j'ai envie de voir les frontières nit ñi ko li mu ma bëgg mais angle boobu